الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi ngi yëkkati kaddu nuyoo ak siyaara di ko jëme ci sunu kilifa yu baax yi fi teew yépp muy sunu sëriñ si di teg nuyoo ak siyaara boobu ci borom ëtt bi di sunu sëriñ ñaari yoon, sunu sëriñ ci wàllu aqiqa waaye sunu sëriñ itam ci wàllu daara, ndax lu bari lu nu jàng moo nu ko jàngal ci ëtt bii. moom lañ féete woon ci daara ji, mooy Cheikh Mohamadul Fadal. ñu ngi jël nuyoo ak siyaara boobu di ko teg ci loxoom mu wàcc jëm àgg ci mboolem bokki boppam ak taalibe yi ak wëlëre yi teewe ci jotaay bi yépp. di jël nuyoo soxna yu tedd yi ci sunu kanam di ko teg ci loxol soxna maam Bousso mu jàll ci mboolem ñi fi teewal ci ay magam ak rakkam ak ay bokk yépp ak taalibe yépp. di am mbégte nag ci teew ci jotaay bu tedd bi ñuy gàttandoo bis bu mag bi ñu jagleel Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaari lislaam ja, jàmbaari yoon wi. di sant nag kuréel bi nga xam ne ñoo saytu lépp lu jëm ci dund ak dundal ndonol Cheikh Abdoul Ahad ci cër bi ñu sédd ci liggéey bii nga xam ne kuñ ci sédd cër bu toll ni bii ameel nga ak cant ñi la ko sédd. kon noo ngi leen di sant bu baax a baax di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo jiitu laltaay lii te bàyyi ko ci sunu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad bu Cheikh Aliou. mu mel ni kon gannaaw boo xamee wax na li nga xam ne mooy taxawaayu kilifa diine ci lépp loo xam ne yàqu-yàqu la bu am ci pénc mi ak ci diine ji, ñu war a ñëw nag waxtaane jàmbaari lislaam ja, jàmbaari yoon wi ci Abdoul Ahad, taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la aman ci lim fi fekk ci ay yàqu-yàqu ak nim ko saafara. xam nañ ne Cheikh Abdoul Ahad moo nekk ñetteelu xalifa Khadim Rasoul ci kaw suuf. ñaari magam yi ko jiitu ñañ jamonoonteel ya ca ëpp ñëpp ñenn ñi sëriñ bi moo leen yar ci kippaaru boppam, ña ca des itam ñi sëñ bi yar ñoo leen yar. muy génération boo xam ne seen diggante ak sëriñ bi mën nañoo wax ne benn wala ñaar ñoo fi jaar. Cheikh Abdoul Ahad nag bi muy agsi fekk lu bari ci génération yooyu tey wàcc ab liggéey ak soppiku bari am ci jamono ji, muy ci réew mi ak ci barab yu baree bari. dëkk bii di Touba itam jóge ca fa mu nekk ab village bu mag, nekk nag dëkk boo xam ne moo nekk ñaareelu dëkk ci biir réew mi ñu nekk. ndax gannaaw boo xam ne magam yu baax yi la jiitu woon ci liggéey bi
muy néegub yàlla bii di jumaa ji taxawee nañ ko ba mat sëkk. la ca toppaat ci lu sëriñ bi bind ci Masaalikul Jinaan ci loo xam ne mooy yéwénal nekkiinu ñi fi dëkk ak ñi fi war a ñëw yépp ci ay infrastructure dañ caa taxaw ba mat sëkk ba dëkk bi lépp am fi. Gàddaay gi nag dafa daal di ñëw waaye ñëw nag ci forme bi nga xam ne moom la ko alquran waxee. alquran wax na ne naka jekk ñuy gàddaay di ñëw ci barab yu mel nii ñaar la ñuy doon. koo xam ne yàlla képp moo la fi indi ak bëgg a defaru ak bëgg ku la defar. waaye am na ñoo xam ne it nag adduna ak koomum adduna képp moo leen fi indi. alquran wax na ko. loolu nag dafa taxit dëkk bi bi mu màggee ba àgg foofu am ci ñu bari ñoo xam ne koomum adduna moo leen fi indi te gannaaw buñ fi ñëwee lépp lu leen koy may ñoom bañu ñu koo def donte lu wuute ak li borom dëkk bi ak njàngalem dëkk bi laaj. Cheikh Abdoul Ahad nag bi mu ñëwee mu fekk ne comme ni ko sëriñ Abdoul Ahad waxee léegi sunnatullahi fil xal mooy naka jekk nit ñi ñoom bi leen yàlla bindee it comme ni mu ko waxee woon laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin waaye nag summa raddadnaahu asfala safilin ña ca mucc nag mooy ila lasina amano wa amilu saalihat. te am na ci ñoo xam ne it la qulubun laa yafqahuuna biha alquran a ko wax wa ayunun laa yubsiruuna biha wa aazaanun laa yasmauuna biha ulaika kal an'am bal adal. kon yàlla moo waxal boppam loolu. beneen bi ci des Abdoul Ahad waxaat na ko. Iblis gannaaw bu mu ñaanee boromam mu bàyyi ko fi nag gannaaw bu mu ko buggalee jële ko fa mu nekkan ba borom nangul ko loola boromam yëngul ci bàyyi fa jëmm ja waaye da ko bàyyee pexe ak man-man ba mu jaaye mu daal di wax comme niñ ko xamee la aqudanna lahum siratakal mustaqimi ak lam ca teg lépp. kon jox ko moyen yooyu yëpp. kon yooyu yëpp nag moo tax toujours loolu du fi mën a ñàkk ñaari catégorie yooyu. naka noonu nag moo tax sunu borom subhaanahu ku mas a yónni muy ab yonent wala nitu yàlla da koy wax ne ko ñaar nga fay fekk. koo xam ne moom boo ko waxee mu dégg jëfe lang ko digal ak koo xam ne comme ni ko aaye bi waxee du la déglu du dégg say ndigal. kon nag ngir nga jubbanti ñaar la yat wi ak yax bi. yat wi ak wax yax bi moom mënta ñàkk. yax bi mooy ñi nga xam ne boo delloo ci téere bi wax leen la ca nekk danañ ko topp jaar ca ñooñu moom man ngaa yem ak ñoom ci téere bi. ñi nga xam ne nag moom niñ ko waxee duñu déglu kooku moom yat wi rek. moo tax ñi la jiitu woon wa katabna alayhim anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usta bi usti ba mu jeex. foofu la jaaraan nañ da ko jiitu woon. ñi nga xam ne it ñoo ñëw gannaawam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko kon nag ñi nga xam ne yu xaariboona laa wa rasuluhu di def ci penc mi ndaka surut noonu gis nga lam wax ñañ ca war a rey dañ leen war a rey ñañ war a dagg seeni loxo ñañ war a dagg seeni tànk ñañ war a génn penc mi ñu able ko. kon toujours loolu mus fee ñàkk. loolu nag moo tax Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne bi mu ñëwee dund rek ak dundal li nga xam ne moom la fi way juróom bu tedd wi bàyyi woon moom mi nekk doona yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon moom mi nekk
raayul xaadim rasul it loola rek lay mën a wéyal moo waral buñ ko seetee diirub bi mu toogee li mu jëkkee mooy li alxuraan wax kuñ masa yabal ku nekk nga dib yonent wala ku musa yuutu ab yonent bu nekk ci ab defarkat nga tàmbalee ca wal takun minkum ummatun yad'una ila xayri ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsanu muy yax bi Cheikh Abdoul Ahad xam ngeen ne ñeenti atam yu jëkk yépp yax bi rek da doon jëfandikoo bépp événement bu am bu nekk moo xam màggal la moo xam tabaski la moo xam korité la événement bu mu am bu nekk wala lu am ci penc mi lu war a tax comme ni ko sëñ Abo waxe da sëñ Abdoul Ahad waxe léegi bu war a yëkkati kàddoom dana delloo nit ñi ci alquranul karim ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci méthodologie boo xam ne bu yéeme la ba atam yooyee bari aana ñu nekkanti ak ndëng yoo xam ne kàddoom yooyee moo leen gindi ba ñu defaru jaar ci ñoom waaye ba mu defee nag at yooyu ba xàmmee nag ñiy tënku ci yax bi ak ñi nga xam ne yat wee leen mën a yar ca la doog a nag indi nag li nga xam ne nag moom la alxuraan wax ne ku jëfandikoo yat bi te yat bi jubbantiwut ña nga bëgg a jubbantiku jëfandikoo yax bi te yax bi jubbantiwut ña nga bëgg a jubbantiku jëfandikoo yat bi ci loolu nag moo tax la mu njëkk a def bi mu defee noonu ba àggal moo waral gis nga 1981 ci boppam 18 septembre ci la waxtaan ak ñim ko bokkal Cheikh al Khadim ne leen kat ndegam jaar naa fi ma lislaam jaarloo li ma alquran ak sunna digal ma jëflanti ko ak nit ñi ci lu ma war a wax naa ko lu ma war a fàttali naa ko lu ma war a digle naa ko lu ma war a tere naa ko ñi yàlla defal tawfiixi loola jaar nañ ca waaye nag teewul mu am ñu lànk nag wan gannaaw ndigal yooyu yépp léegi nag moo waral nag ma bëgg def ci jéego bi nga xam ne moom la ma islaam sant ma teg ko ci waaye lu ma ciy def nag ma bëgg ko waxtaane ak yéen waaye mu def ca loo xam ne nag tawfiixi sunu borom la waaye kenn mësu ko woon a xalaat réew moo xam ne état laïque la constitution bi laïque maanaam nga tëral ci sa dëkk bopp ay loi wëlbatiku nag wax autorité seen bopp nag ne leen dama bëgg ngeen légaliser ma ko te légalisation bi kat bëgguma mu nekk loo xam ne ay waxi kese la waaye luñ bind la war a doon ba mu waxtaanee ak ay bokk yi ba ñu ndongul ko loola mu aaye ci dëkk bi lépp loo xam ne lu jëm ci am ñollu la wala dorog wala lu yàq mën a xelum loola mooy la ci jiitu lépp loo xam ne lu jëm ci carte ak loterie ak yes bana mbubboo def yu mel noonu ak lépp lu jëm ci manifestation folklorique muy tëgg ak musique ak fecc ci moment boo xam ne ñun ñi ko dund ñun ñi ñëpp ci génération bi xamal nañ ne booba bu dee ci tëgg mi ak fecc mi guddi gu nekk fii nu nekk rek sëriñ bi Cheikh sëriñ Sohaybu bu yónnee na ci ay barab ba tey toog war a déeyaale ak boroomam am tëgg moo xam ne tax na kenn mënta dégg ay géew yu tëgg yoo xam ne l'islam la ñuy tuddoo
waaye boo demee góor ña ak jigéen ña ñooy jaxasoo ba nga xam ne ñi luubu ñëpp itam foofa la ñuy rëbbe ba bari ana ku sa doom bu jigéen yàqu te la ko yàq foofa la bari ana ku sa doom ju góor yàqu te la ko yàq foofa la yooyu yëpp tey mu nekk loo xam ne daf caa raxan am rax la bu ca duggal ndax seytaane moo ko wax ñëpp ñoo xam ne ñuy bëgg a dund seen diine danaa leen infiltrer mooy danaa dugal ci seen biir ñu yor seen mbubb di wax seen waxiin te bokkuñu ak ñoom jublu yàq ak yàqal leen moo leen tax a jóg seytaane moo ko ñaan boromam te kenn mënu ca dara kon ñooñu nga xam ne joor na infiltrer loolu muy di tëgg bi mu ayee ko lépp lu jëm ci carte ak du ko nuru sax même mariage ak bolot jamono yooyu ñun xam nañu ne amul benn quartier boo xam ne benn bu ci rek am na centre bolot boo xam ne tey ndaw ñi toll ci jàng ak liggéey ñëpp bu ñu xëyee ba jant so fa la ñuy nekk seen xel nekkul ci jàng seen xel nekkul ci liggéey te centre bu nekk nag am na ñumri boo xam ne moom liggéeyam mooy lépp lu xew ci dëkk bi dana ko gëstu bu ñëwee nag bañ demee balaa centre bee tas kenn ku nekk dana ko fa wax li ñutu mbooti nit ñi ak secret yi nekk ci biir kër gi ak yàq deru ay kilifa am na ci ñoo xam ne looloo dong nga xam ne balaa jataay bee teew ñu ne ko loo andee ci moo wax kenn ku nekk yóbbaale loolu lépp aman ci barab bi loolu lépp sëriñ bi mu duggaale ci biir li nga xam ne daf ko ayee naka noona marché bi sëriñ bi li mu ñaan ci xiwal gi wajbul al xayra min al jihaati asitti waaye wakfiha nag anil afati dëgg la xiwal yéen na ñëw na lépp doy mondialisation waaye nag buñ ca rax luy xajamal pénc mi ak loolu marché Ocass nag booba jamono yooyu foroot bi comme foroot la ñeneen ñi nga xam ne ñépp nag la leen tax a jóg dañ ca doon profiter di ci dugalaale la neen dorog beeg ñool la muy jóge Mali loo xam ne saaru rek kires la woon boo xam ne tasaar dugaa yëpp dañ ko daan dugalaale ci boole ko nag li nga xam ne mooy sarti réew te fii war a jiitu ci ñi nga xam ne tey ñoo war a jàngale loola ci état bu organisé ngay dem di jëli ay marchandises di jaar faneen di ko rawale di ñëw di ko dugal fii di làquti di ko fi dugal di ca boole yeneen ak yeneen muy loo xam ne tey bu ko ñëpp defee réew mi nar meelu loolu itam Cheikh Abdoul Ahad jël ca courage bu mat sëkk te lu mu ci def lu nekk rek bu ca noppee ñooñu njëlbéen ko doon na metti lool lu nekk sax mën na ko ca digg waaye bu ñu neppee danañ xam ne ndekk wëte lii moo gën ndax booba kenn ku nekk jàppan na ne waroo mën a jaay mel ne marchandise lu foroot te yeneen a ngi fi te foroot moom xam nga loo xam ne da ngay làquti ko dugal benn catégorie képp la mais mënta làmb yëpp léegi nag ba mu jëlee mesure ya mu jël ba ñu defalaat marché bi aaye fa loolu lépp tey la kenn ku nekk nag variété mën a am ñi jaay ñi nekk jël kenkaay yéri ñi jëy ak kii si ñenn ki kenn ku ci nekk nag fa tabarakallahu nag et gis ca sa bopp ci anam goo xam ne sax yëg nga ne boo yemante lee sa bakkan mën na caa teel a yem bu baax a baax te sax loo ca am lu nekk dana la ko xañ parce que frotte lu mu la may loolu lépp di ay mesures yoo xam ne yu mu jël waaye ñi ci gën a yéeme te loo xam ne moom ci histoire kenn mësu ko ci un état laïque ci boppam nga xam ne bi mu def looy ñeent yooyu ñu ay yëpp ko àggal ci tribunal bu première instance bu Jurbel bii moom la wax procureur général ne ko lii ma bind laa bëgg nga ñu légaliser ko
buñ yem ci légaliser ko waaye leen lu ci nekk seetal leen ma lu ca jaatu ñu teg ko koo xam ne ku ko def ku nekk buñ la ko tegee duutoo ko defati ku ko defatu kenn ku nekk du ko doo ko def yëmut ci loolu damaa nañ ne ko nañ ma andil brigade de gendarmerie bii ndax baadoo la mënta yar morom ji ñuy def fii tey képp koo xam ne ñëw nga fii ñu contrôler la parce que benn buntu gis nañ ne li ko gën a métti te nga xam ne wax na ko ay kilifa mu ne Mbacké Bawol gii nga xam ne fi la Seexal Xadim gënee àdduna ak li fi nekk ci lu baax lépp sëriñ bi fi la bindee Masaalikul Jinaan ñu def ko mu sës rek ci Tuubaa ñu def ko ëpp sën loolu lu ko metti la ba mu defee loola dafa la ñuy jógee di dugal loolu ñi def brigade bi ci ku ñu visite bu ñu fekkee ci yow cigarette ñu yóbbu la teg la ay daan fanaanal la fa ay guddi bu dee sàngara bu gën faa yokk noonu la ko defee ba nettoyé dëkk bi set becc ci loolu yëmul ci loola contrôle interne bi ay barab yoo xam ne ay wakkira la doon yoo xam ne tey ay njaaxuma ci yëpp lañ faral def dafa jaay naka surul noona dafa def lu furul noona mu wax ne buñ yam ca fële nañu dugg ci biir képp koo xam ne ñaaw nañ barab buñ ñaaw njort ci moom jox naa leen digal ñu dugg fa ak seeni jumtukaay noonu lañ ko def ba dëkk bi set becc waaye yëmu ca jéew yi itam jéew waxtaan yi nga xam ne dañ daan waxtaan rek di jël ay xisa yoo xam ne muy diiwaankat yi jël ay xisa yoo xam ne tey di ràbb yoo xam ne fa tabaarakallaahu seen koppari boppam ak seen alali boppam képp la waaye la ñuy wax lu safaanoo ak njàngalem sëriñ bi la ba ñu baree bari maanaam jóge ci dévier di foyee diine ji di foyee yoon wi loolu lépp sëriñ Abdul Ahad am courage bu toll ni aaye ko wax ne képp ku mu déggati nga takk ab rajo géew ay nit di la wax jox naa digal loolu lépp dellu si waat waaye bi mu defee loolu lépp it nag ci yooyu nga xam ne daf ko aaye yëpp mu jël nag matuwaay bu mat sëkk ba neen te mooy xam ne mag ña génération bu njëkk boobee loola ba mu ko defee sax résultat ba laay wax lu mu ca toftalaat te muy lu mujj li mooy garab yi wër penc mi di néegub yàlla bii kër Touba gi nga xam ne mooy kër Seexal Xadim gi du wëlbati ko def ko jumaa ji garab yi ko wër yépp nekkan ay grand place boo xam ne ña fay toog yendu ba ngoon tooge fa deri ay nit képp la sieblaat tey daggulu garab yépp grand place bu mu amatul fenn fu ñuy baloote amut fu ñuy mariage amut fu ñuy toog di waxtaan lan loo xew mboolem ndaw ñii dañoo daal di gàddaay dem immigré yi bu ngeen ko seetee période boobu mboolem ndaw yi nga xam ne ñoo gàddaay dem Italie ñi dem Amérique ñi dem ci yëpp ci période boobu la dem ñenn ñi des ci suñu classe yi ñu gàddaay ñu génn dem jàngi muy ñaari wàgg yooyu nun génération boobu nga xam ne ci bu toon loolu ca baloot yàlla ñu doon nekk bi lii amatul amoo fooy seetaane fooy baloote amoo fooy mariage amoo grand place amoo lenn fokk wuti pexe ñenn ñi gàddaay dem Italie ñi dem Espagne ñi dem Italie wuti ay koppar ñun ñi nga xam ne li ñu war a jàng fii ci daara ji jàng nañ koy waree la toog foofu continuer ñu gàddaay dem génn jàng muy période boobu waaye sax Abdul Ahad yemul ci loolu sax muy lu jiitu loolu gannaaw boo xamee ne def na aaye na lii ba àggali dafa gis ne mag ñi génération bi nga xam ne ñoom am na lu leen rëcc ñooñu moom lii rek la yax bi wala yat bi
bi muy li muy wax ku mu gindiwut ñu jaarale ci yoon wi wax waaye ndaw ñi nag la Serigne Touba waxan yaa ayyuha sibyaanu in kuntum xajal faqaddimu ta'alluman alal amal ci biir réforme bi nag mu gis ne kat Serigne Touba comme daa waxan ne ndaw ñi nga xam ne kat ñoom seytaane amagut ci ñoom aw yoon ngir ñu mën leen a gàttandu nag ba li dal nag ñii seytaane am ci yoon du leen dal mooy fokk ñu jàngal leen bañ xam li ñu war a xam ñu yar leen bañ mel li ñu war a mel mu tàmbalee ko fii tey xam ngeen ne booba magam ju baax jiit ñu nekk ci péncam tey rakkam ju baax ji di Cheikh Souaib daara ju jëkk ji nga xam ne man ajul Moustapha la fa doon doxal mu yetloo alayhim ayaati wa yuzakki moo ci wuutuwan magam yépp ak njabootu yoon wi ñu bari ci kilifa yi kenn ku ci nekk sa doom bu tolloo ci ñu def ci alquran waaye yar ko boole yetloo alayhim ayaati wa yuzakki Cheikh Souaib bu nga koy jox moo la koy jàngalal ba def ci mu alquran waaye yar ko yarub diine période boobee nag si Abdou ne ko nag nañ ci dolli nag nañ gën a yaatal nag wa yuallimuhumul kitaab wal hikma te lañ jëlee suñu sëriñ abi bu andi tekk booba si abi bu ma nga mbul mboolem doomi kilifa yépp tey ku jàng alquran fii moo xam ci kër sëriñ Souaib wala faneen mbul kayal ngay dem ñu andi ko fii tey mu nekk fii àndaale fi ñoo xam ne noppi na ci ñoom ak ñi nga xam ne jiit nañ aman nañ lu ñu jàngal lu bare bari ci daara ji complété moo ci muy sëriñ Fadilu mii moo nekkal tey ak sëriñ Abdoulaye ak sëriñ Jili ñoom ñu ànd ak moom ci njàng nga xam ne première génération bi nga xam ne ñoo ci njëkk a génne bu ñu leen ko waxee rek ngeen xam liggéey boobu li mu liggéey daara jooju ñen ñoo ci njëkk sëriñ Abdourahmane Mbacké bu sëriñ Abdou Khoudoss bu daanul moom ñooy première génération bi bu ñëwee ak sëñ Maam Mor Koso ak Maam Jaga ak ña nga xam ne ñoo jamonoonte woon ak ñoom ci ay génération yu baree bari ci kuréel yooyu ñooy ñi fi njëkk ci daara ji nga xam ne moo nekkan fii fi kër sëñ Souaib bi fii nga xam ne fi la kër sëñ Cheikh Saliou gi nekk ci boobu foofu bis bi bi doog a ñëw fa la nekk génération yëpp fa la nekk ba deuxième génération bi nga xam ne ñun ñii fekk na booba man ci sëñ Abibu sëñ Fallou Souaib mi ak sëñ Abdou Khadir ñoom ñoo koy secondé nga xam ne muy man mii demee ne ci sëñ Afi Bousso mii imam ak docteur Ahmad Lo ay ñu baree bari ci ñun génération boobu yooyu yëpp ci ñoo jamono ci période boobu nga xam ne daara jooju tey pour wax la ni mu toll xoolal si Abdourahmane moom si Abdou Khoudoss rek bi mu fa jógee ba delluwaat daaru ba daaray Cheikh Ibrahima Fati maamam jëm mu dekkalaat xoolal si Abdou Khoudoss si Abdourahmane rek ñaata ñoo génni ci biir daaraam ja nekk foofe ak daara à distance bi muy cassette yi mu def ñen ñoo ca gindikoo sëñ Maam Jaga Mbacké it ca daaru ko say noonu sëñ Afi Bousso mooy gis nga ko tey mooy daaraam Moustapha Mbaye Longoor ñooñu ñëpp ci biir ci lañ jóge boole ko daara ji continuer Serigne Fallou mii ak Serigne Abdoul Ahad magam ak Serigne Abdou Khadir ànd ko ak Serigne Souaib bi ñu ci defar nga xam ne ndaw yëpp tey génération bii tey ak saxwa bii mën nañoo def foofu la tàmbalee waaye la ci gën a yéeme nag ca lu mu def mooy ba mu defee loolu ba noppi moom Cheikh Abdoul Ahad ci biir defar gi daa wane ne kat Serigne Touba kat ba mu digalee nit ñi ñu jàng ne ndigal li nag góor ak jigéen laa ko boole da caa boole nag warlool naa leen taalif ay téere yoo xam ne lu ngeen bëgg a jàng lépp bi Cheikh Abdoul Ahad nag ne téere yooyee nag la ca ëpp lépp ci kàggu këri mag ñi la nekk la ca ëpp lépp ak siwul fépp ba ñëpp mën cee jot mu daa def itteem ci mboolem téere yooyu sëriñ bi taalifan tam nekk ci kàggu mag ñi te jot te jafe woon lool mu def ay pexe ba lenn lu ci nekk mu jot te même ña ko nagu wut a jox loola dafa doon yabal ay bindikat ñu dem di fa toog ay weer sotti ko ba lépp ak mu ne la ci jiitu nag mooy fukki at ak juróom yi mu def njaareen
nga xam ne amul benn bis boo xam ne du jullee ba noppi du joxe ab dars boo xam ne góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp danañ ca gis seen bopp ay góor yi yàlla ñu demee ni sëriñ Maxtaar Bintaloo demee ni sëriñ Masamba Kandi demee ni Baye sëriñ Sidu Ndula demee ni sëriñ Moulay Bousso demee ni sëriñ Mad Lamin ñoo koy wër di ko bind waaye loolu lépp nag gannaaw bi sëriñ dekkee mu làq ba kenn jot sëñ Abdou Lahad dajalelu loolu lépp ci bu mu tuddee al majmuatul mustamila wax sëriñ Abdou Lahad Shuayb bu mu bind ko mooy majmu bi njëkk a génn nga xam ne mboolem waxtaani sëriñ fukki at ak ba mu noppee yeneen majmua toppat nga xam ne mboolem fukki at ak juróom yi sëriñ Touba am njaareem jataay diine yam doon def lépp la ko waxtaan lépp mu dajale ko gannaaw boo xamee ne kàggu gii nga xam ne sëriñ Touba moo ko digle woon ca ba mu santaane université bii ñetti téeméeri million yi njëkk am ca la tabax bibliothèque bii dajale mboolem téere yoo xam ne sëriñ bi taalifal na ko te taalifal na ko tam làq wan ñu bind ko sëñ Maam Balla bu sa ñoom ñii ak sëñ Abdou Lahad ñoom ak ñoom ñëpp ak bindikat yoon wi yëpp ñu bind ko fii lañ daan xëyee ànd ak suñu Moustapha Saliou di dajale kàggu gi nekk fee ñu bind lépp wut ay machines yu ko móol ba lépp loo xam ne lu Serigne Touba taalifan te taalifan ko nit ñu dajale ko foofa waaye yëmut ca lool mu ne Serigne Touba kat comme téere yu mu taalif yu nekk tudd na baay ba tudd na maam ja muy référence ba kon nag jëri loola ñu dend ak lii lu jaadu la mu daal di yónnee woolu sëñ Maodo Touré ca moom sëñ Adi Touré Serigne Sam Mbaye Serigne Moustapha Lo sëñ Modou Mamoun Niang ñu tëju ne leen lay kat damaa bëgg Serigne Touba téere yooyu mu tudd na mooy ndey téere yii damaa bëgg nag jëri nday yooyu indi ko ñu fekk seen doom yii waaye nag ndegam téere yi dajee am yoo xam ne lañ ca bind dafa moom méngoo na ak njàngale mag ñi ak yarinu mag ñi waaye am na ci loo xam ne dafa wuute ak moom yéen ñi nekkan ci réew yooyu loo tax moo leen yan réew ñoo fa ëpp ne téere yi nga xam ne ràññeeku ci téere yi nga xam ne wuute li mag ñi xaman doon ko dund muy seen islam ndax bëggu fee indi téere yoo xam ne kat la ca nekk dafa wuute ak ne fi mag ñi nekk biñ ko bindalee loolu muy liste ba wax ko réew yi nga xam ne tey fa la gën a ràññi ko ne ko bu dee Maroc moom fa tabarakallahu waaye Égypte daal mooy foo xam ne moom lépp a ca la yebale sëñ Modou Mamoun Niang mu ñëw jox ko ay millions yu bari boo mooy kàggu jiite nga xam ne maa ngi fàttaliku sëriñ Abibou am na ndeysaan bi téere yi ñëwee mu di ko wër ba mu demee ba ci mu daw wanatul kubra dani ndeysaan te téere bi li ma ko romb de waaye sama bët yi fii doog a tege mu atul kutub yëpp mu andi ngir xam ne nag loola dafa am lu muy laaj waaye mel ni nag tawfiix di ko sunu borom boo xam ne moom laa njëkkee woon léegi ba mu defee loola dafa coïncider nag ci mu daal di taxawal nag université projet université bii tabax ko ba mu àgg waaye mel ni tawfiix sunu borom subhanahu nag da ko caa fekk ndax université bii ak bibliothèque bi koy tabax xam na ne yée bëggul mukk bu ndoppee ñuy jëli ab naar buy ñëw di fi jàng waaye bëgg na bu noppee kat ak lam ca bëgg ak lam laaj lépp doomi yoon wi ak njabootu yoon yi jàng ñooñu rek foog ñu waajal leen loolu moo waral nag wàccaay yu mu defan ci téere yi ak ci daara yi mel ni tawfiix suñu borom subhanahu da ko caa fekk ba mooy wàgg boobu tey ñu génnandoo lu muy lu yéeme ñun ba ñuy génn man ak docteur Ahmad Lo ñoo ànd fii jaar Mali dem ba Côte d'Ivoire ba ñu demee ba dalwaa ñu weere koor ba ñëw see Treichville lañ fa fekk Cheikh Sidi Muxtaar Ka ak Cheikhouna bu Alaaji Baara ak sëñ Abdou Samad moom sëñ Fallu ñoom it ñuy gàddaay yi war a dem bañ fa toogee tuuti
njabootu sëñ Moustapha Abdourahmane Lo muy sëñ Basiiru Lo mi ak Khadim ak sëñ Cheikh Lo ñoom it fekk ñu fa Muntaxa Jatara noonu ñun ñëpp ñu dëgmal Arabie Saoudite aventure bi daje fa ñooñ muy génération boobu nga xam ne mooy point si de loolu ñoonu la continuer wàcc bi di am ba fa tabaarakallaahu tey université bii moo naalan ak lam ca naalan muy àggale naalu Serigne Touba bu mboqat ndax Serigne Mbacké Bousso nee na ñaari naal la fi bàyyi ñetti naal laa xam ci yum fay muy aji Màkka ga ak mooy daara joo xam ne tey muy jumaa ji ak daara joo xam ne bu noppee kenn dootu gàddaayi di wutee ci xam-xam fenn mu ne wutalan na ko ay téere yoo xam ne bari waaye nga jéggi na dayo ba sëñ Balla Faari Jeng ak sëñ yi Touré Aliou Touré ñoo takk ñeenti néegi ràng yañ ko def ngir bari waaye néeg yooyee nag moom la sëñ Abdou Lahad wattee kaggu gii téere yooyee moom la wattee téere yooyu daara joojee mu doon wax moom la wattee woon université boobee suñu borom xoolal ni mu àggale yéenéem ñu dem ba tey doomam jii tey di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw àggaleen ko yéene jooju def ko mu jàmmax boo xam ne tey lépp loo am Makka ak Madina ak foofu boo dee fekk daara joo xam ne li tàmbale ci njàngaleem suuf bi alquran ba bëggee àgg ci université mi loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad def ko ndax nag faggul nit ñi ndax itam ba fa bokk ci réforme ak defar lay defar nit ñi te xam-xam Sëñ Tuubaa ne moo ci jiitu nga jàpp dalal ko nit muy liggéey boo xam ne tey yaatu bi jéggi na dayoo ba fa tabarakallahu nam ko bëggee woon lépp yemewul ci fii sax waaye ba mu aayee loola mboolem dëkki Sëriñ Tuubaa yi muy Daaru Salaam di Daarul Muxti di mboolem fa sëñ cee dangaa kenn ku nekk dalaa wax ne la su ma sañan nag foofee nga nekk li ma aayee fii ci Touba nga aayee ba loolu jëlale naa loolu sax waaye même taalib yi nekk bitim réew sax kenn ku nekk sa kër da nga ko def Touba muy réforme bu mag boo xam ne tey bouleversement la boo xam ne tey fa tabaarakallaahu na ko sunu borom lépp bëggee woon lépp def na ko mu mel ni nag dafa am lu mat a bàyyi xel xëy na Sëñ Aboo sax dana ci ñëw Sëñ Aboo maa ngi lay sant au passage màggaluk sa maam gi goog Maam Mor Jaara dégg naa nga wax ko lu am solo loo xam ne lu ñëpp bàyyi xel mu di nitu yàlla ku nekk ku am barab bu mel ni bii am nit yu mel nii seytaane jaayante woon na jéngu ne fokkuma infiltré benn yonent bu amal ku ciy mucc yonent yi mucc bu amal yonent bu ci mucc bay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mucc ci buñ demee ba yàlla sunu borom subhanahu wàcce buñ demee ba sunu borom subhanahu dem ba wàcce aw saar muy suratul munafiqun xamal ne ko kat saytaane infiltré na ay nit yoo xam ne mbooloo lañ moo xam ne kat ñi ngi ci seen biir jaayante ak yow ne la ay jullit lañ te dañuy fen yu ñu dëgg te loola naqari penc bi ñoo la ko ciy teg alquran wane ko boo leen gisee seenu col ak seen yaram da ngay jàpp ne ay jullit biir lañ way saa rayta ak samu nu mu ko waxee boo leen gisee te fekk de maanaa dara ci ak njub nekk ci la ñuy wax dara du ci dëgg te ànd ak loolu lépp tey sunu borom néewu ko diw ak diw la ña nga ca biir di ànd ak yonent bi di julli ci gannaawam di woor weeru koor di dem ca xare di def lépp te kenn mënu leen a xàmmee te ñu tudd saaba kenn rek lañ ca xàmmee te rek daa def loo xam ne lu kenn mësta def muy Abdoulaye ibnu Obay moom rek ndax la mu def rëy na rëyaay boo xam ne l'islam mari taali mën na faa jóge yam ko ndax ku toll ni soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di koo xam ne Aboubacar Sadiq mi gën a jege yonent bi mooy way juróom muy soxna Aïcha mu gën a xejj ci xej ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga am fit wu toll ni jël tuuma ju toll ni jaxasoo ak geneen góor di ko teg xoolal fit wu toll noonu te ki ko teg kat dane pourtant ab jullit la ab saxaabi yu te kooku te caa gën a fës de waaye alxuraan te ba muy wax da ko ne ñi indi fenn wi kat usbatun minkum kii di cee gën a fës ba moom danañ ko diggaale ak moom waaye du moom dong mbooloo lañ waaw ma ne ndax tey ku gëm yàlla dëgg la nga dëggal nekk war ngaa mën a am fit bu toll ni jël tuuma ji toll noonu di ko teg soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ña nga foon te kooka rek lañ ca ràññe waaye ñeneen ña ca des ñëpp ña nga ca biir te noonu lañ dundee ba kii te buñ leen tuddee ñu radiyallahu anhu ñu bàyyi leen ca biir ndax yàlla néew ko diwa yonent bi même boo ko xamee benn siiwal lowuñu ko wala benn muy loo xam ne dafa nekk domaine restera ngir suñu borom loola nag la sëñ Aboo doon junju démb lu jombut ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam jombut ci yonent yi ci des wax na ko yonent yàlla Luut ab yonent la soxnaam lañu infiltré ci moom yonent yàlla noo doomi boppam ci boppam alquran dem ba nekkoon na laysa min ahlika innahu amalun xayru saalih yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolal tey saxaabi yi bi nga xam ne fa tabarakallahu tey ci la aaya boobu wàcc tey muy kenn ci saxaaba yoo xam ne fa tabarakallahu wax dëgg yàlla ci ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye teewut fan laa ko karmate woon ci sax dalay jeexale waaw jeex na daanaka jeex na sax waaw tey pour wan la ne kenn ku ci nekk rek ci ñoom ñooñu waaw xoolal yonent bi sala xoolal tey yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ci kan la wàcc koo xam ne non seulement ab saxaabi yu la muy Walid ibn Uqaba waaye ci entourage yonent bi la ci ñi mu wóolu woon ba jox ko responsabilité bu toll ni bu laaj asaka jotee moom lay ci ñi muy yabal ñuy dem di laaj asaka mais am ñoom ko yabal ñoo xam ne ñu doon doog a dugg ci biir islam lañ mais am na ay contentieux yu jaarante diggante ak seeni famille lu jiitu islam mu dem ba ci yoon wi mu ragal ne bu demee kat ñee mën nañoo def règlement de compte ñaaw njort ci ne xëy na tuub gi ñu doon wax sax du dëgg mu daal di wal ba tiku daal di ñëw ne yonent bi kat ñëw naa mu ne ko ana asaka ja mu ne ko ñee kat damaa dem ndeke dañ maa nar a kompaloo nar maa rey nit a ñëw déy ma ko yonent bi waajal ne ko dañ laa bëgg na rey mu naa mu waajal ab xare bu mag pour war a dem dal ca dëkk ba te fekk ñoom dañ koo dalal ci néeg bi indil ko ndox mu sedd dem di xool nu ñuy dajalee asaka ji indi jataay ba yàgg xelam dem ci lii mu rocce ñëw wax yonent bi lii ñu toog gisuñu ko wër gisuñu ko ñu parce que teg yonent bi moom décidé na pour def lii waaye ba mu naree xëy def loolu rek xela délégation boo ñëw indi asaka yi nga ko ñun kat dañoo jaaxle dañoo tiitan sax ndax danoo jàpp ne baadu dafa génn di dox soxlaam rek saay ci kii ko ndax dañu ko wër gisuñu ko mais asaka jaa ngi aaya bi wàcc ne ko yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun xoolal fi mu ko qualifié te ab saxaabi yu la
nga xam ne doon télé li ëpp ci mu arixoon yi ak yi wan nañ ne ca lañ sukkandiku boo xam ne fisq gi mooy ca moment ba mu defee loolu mooy njuumte la njuumte jombul kenn waaye ba mu jàllee it yonent bi nangul na ko loola mu dellu siwaat te biir groupe ba ñu intégré ko waaye am na ñoo xam ne ala ko laaj waxtu wuñu jàggee aaya bi seen xel dañ ci lool pour wan la ne comme ci njabootu biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ay ñuy tudde ay sahaabi yu ak ñoo xam ne tey ci entourage ba ñoom ca la seytaane di infiltré ñoo xam ne yàq leen tax a jóg lu jëmbut kër rasulullahi jëmbut kër ci benn yonente kon kenn waru koo jombale kii kon lu ci waay gis wala mu dégg ko it day xam ne lu fi am lu nekk lu fi mas a am la te ci kër yonente yi la jiitu parce que seytaane seen bopp moo jël engagement ne foofu nag ci biir penci mag ñi ak njabooti mag ñi fokk bu infiltré ci ñoo xam ne yàq leen tax a jóg waaye loola nag lu ko alxuraan wax ba mu ko ne ñi nga xam ne dañoo indi kii ba ñoo indi fen wakat xosbut mi waaye nag bul ko jàppee laata su boobu saran bul ko jàppee lu ñaaw luy gàkkal ak a tilimal lii di sa diini ji ak lim la yor déedéet dëgg la ñaaw na lu diis a diis la ndax tuuma ju toll noonu ñu jël ko teg ko sa soxna si bopp koo xam ne Abubakar Sadiq mi nga gën a wóolu moo ko jur ñu jël tuuma ju toll ni tuumay njaaloo di ko teg loolu lu gën a rëy la waaye nag bul jàpp ne dana gàkkal dara ci sa diine jii ak li nga indi ñoom ña ko def nag kenn ku ci nekk danañ ko diggaale ak yow rawati rek ko ciite woon kon loolu mooy bi moo tax bi ma dégg si Abou démb wax lu mel noonu ci xew-xew yi fi aman ma kontaan te lool waaye teewul rek fa tabarakallahu mënta xajamal dara comme nañ waxan yorente ba loolu mënta xajamal dara ci sa diine ak sa pénc naka noonu lu mel noonu boo xewee fii itam mënta xajamal dara ci pénc mii ak ci yoon bii ak ci liggéey sëy waaye nag mu nekk loo xam ne bu amee luñ ca mën a jëlee ci moom laay jeexale moo di Cheikh Abdoul Ahad ni mu doxal loola ba léegi mi ngi fi lu waaye ba tey mi ngi fi bu fekkee dafa jeex mën nañ ko yee salaat parce que tribunalu njaarim bii moo ko defal te nag am na ci ñoo xam ne aw yab bi kepp leen mën a jubbanti waxi kese alxuraan wax na ko am na ci ñoo xam ne boo leen waxee ñu dégg boo leen digalee ñu def boo leen tere ñu waaye am na ci ñoo xam ne law quluubun laa yafqahuuna wa a'yunun nangam kon nag yat bi rek tax kon nag yat bi foog ñu dellu si il faut ñu dellu si waat méthode Sëñ Abdou Lahad buy dëkk bii tey bu ñu bëggee lépp loo xam ne tey nu borom bëgg mu mel ni fokk ñu indiwaat méthode Sëñ Abdou Lahad ndañ boole yax bi ak yat bi ñi nga xam ne bu ñu leen waxee ñu dégg bu leen Sëriñ Muntaxa waxee ñu dégg bu leen digalee ñu def bu leen tere ñu bàyyi nañ yam ci ñoom ci ndigal ak tere waaye ñi nga xam ne nag bu leen sëñ bi waxee duñ ko dégg amuñu war ma ci dëkk bi amuñu lool nañ delloo si waat yat woowu Sëñ Abdou Lahad indiwoon te alxuraan wax ko parce que am na ci ñoo xam ne aw yata leen mën a jubbanti yat bi nag mooy luwaa yaa ngi fi brigade de gendarmerie bi biñ ko fi indee lu mu doon képp ku fi def loo wër te def ñu teg la loo xam ne ci ay daan bu ëllëgatee xalaatutoo koo def bu ko defu gutóori du ko def loolu moom la mooy principe bu alxuraan mooy principe bi Sëñ Abdou Lahad jëfandikoo woon ba nettoyé dëkk bi ba mu set bëcc kon nag bu ñu bëggaatee lip sëriñ bi bëgg ci dëkk bi am fi fokk ñu delloo si loolu kon nag jàpp naa ne fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad ak njàngaleem yaakaar naa loolu rek lañ ci war a mën a déggee mooy comme jaaral ba saafara lii te mu nekk bi ñu continuer wéyal loole yeesalaat ko ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.